salaamaaleykum gars yi di leen bëggee di leen ziar leen jox seen wàccuwaay dama ni talax-lax réew mi ak daj jeeg rakkam jeeg lay waa presse ci waja iran ak wa baati man xëri la sëtu kocc bi gars yi mën na kànja mën na maafe kukurise yaa xam gars yi di leen wax ngeen continuer di abonné seen YouTube ak TikTok xëri pro l'officiel ci waja iran ak wa baati man dama ni talax-lax réew mi waa presse ak toj réew mi barke yow mun xuloo jël basar non Sénégal nag ndekete dama ni bàyyi juge de la CEDEAO yow mi nga xam ni ba bàyyi àll seen dafay demande ba yaa ko validé kaay déglu lii kaay xool lii nga xam ni moom la Macky Sall daan dund ak waa presse bi fii ci Sénégal ndax lan dañ koy wax kul xaq walaw kaana mu ran dëgg du rombi nopp ndax faagaagal bàyyi Sonko mu sell ma ci fair play ku kurise yaa xam gars yi barke yow man xuloo jël basar maanaam liste bi nga xam ni moo génn ci somme yi nga xam ne état daan na ko neexale presse yi noonu laa koy tuddee barke yow man xuloo jël basar fii ma toog bu ma ko dee lim du ma fi jóge tuuti laa ciy jël rek mënu maa lim lépp pour avoir nag plus d'informations il faut aller chez Ahmed Aïdara ou Ngoné Saliou ci fair play gars yi ku corriger sa bopp commencé na nag di talax-laxe di rakkam maa ngi koy dégg ci nit ñi Babacar Fall maa ngi ko dégg mu ni état bu Sénégal commencé naa sonal ñi nga xamante ni ñooy waa presse ba sax doon ci wax ak Cheikh Abdou Thioro waa presse ci boppam fi mu ne nii dañoo bëgg fu ñu buruxlu ak fu ñu wéeru nee na ñooy yaay état bi fi nekk muy gouvernement le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye da leen a mayul jàmm maanaam mi ngi leen ni bundu xataal ndax bi ñu waxee waxu fay impôt ñoom seen bopp ñoo génn commencé yuuxu dama ni ku fekk agent impôt et domaine nga jox comme réew sàllaaw fay impôt di nga ko def dama ni ku fekk agent impôt et domaine nga jox ko am réew waaye di nga fay impôt waaye impôt et domaine nga xam ne ci loolu la ñuy xëy ci loolu la ñuy gont ngeen xëy jox Baye Bassirou Diomaye Faye réew mi ci gratuite waaye di ngeen fay impôt nag ci wa jaayiran ak wa baati man ñu ngi yuuxu nag di jooy nee na ñooy yaay état bii fi nekk muy état bu Sénégal da leen a teg soog bundu xataal leen te wallaahi yi mu amul Baye ministre indi na ci ay leeral. loolu dama ko bëgg waxaat ko mu leer état Sénégal amul problème ak secteur de la presse. voilà ci wa jaayiran ak wa baati man ate bor fay léegi gars yi dañuy résumé ñi nga xamante ni ñoo yoreel maanaam état bi fi nekk maanaam bor la parce que nag ñun mënuñoo comprendre yow nga yoreel état impôt fayagoo ndekete li réew mi daan tàkk di boy presse yi di ñu bëgg a rey moo tax kenn du bàyyi Sonko barke alxuraan jërëjëfe Seydina Ousmane Sonko ci wa zaahiran ak wa baati man barke yow maa ngi mel ni kuy joxe résultat bac nag waa père kaay leen seetaan lii ci fair play maanaam seen presse yi fi nekkoon daan leen waxal lu Ousmane Sonko wax ñu ni déedéet di ko bindal loo xam ne kenn ñi ma koo bind ci àdduna di ñu jaxaseeg àdduna bi tey ndekete lii moo ko waraloon tout ça pour ça ay 15 ay 10 ay 12 tey laa leen di wax ay presse yoo xam ne ba ma dee xëri setu kocc bi ba tey xaw ma ni woon ils sont existés dans ce pays ci fair play ku corriger yaa xam attachez vos ceintures wax dëgg yàlla bàyyi juge bàyyi magistrat bàyyi greffier yéen ñëpp kaay leen déglu xew yi seen xewa na leen dak coono ma ne xew yi seen xewa barke yow man xuloo jël basar non man lii mënuma koo liir lii daa bari lii mënuma koo liir barke yow man xiyam dafa bari dama koo mujj bind quoi dama koo mujj bind c'est la première fois ci histoire Sénégal xëri pro surtout kocc bi toog di def vidéo bind li nga xam ni moom la war a wax musul am du ma bind musuma bind li may wax waaye tey dama koo bind ndax lii presse yoreel Sénégal daa bari ñii leen Macky Sall daan jox dafa bari te mënumaa wax lépp damay résumons l'actualité ñu ni l'observateur encaissé na bu leen fàtte nag du encaissé bu njëkk ba bi encaissé bu mujj bi la bii beneen liste bu génnaat la beneen bi ci topp ñoom Baye presse nee na ñu suturaal leen loolu da ngeen koy wax ñiy génne information yi man xëri satub kocc bi du ma nittali waaye lu ma yëg mu siiw te ku ma doxat ma day la ci fair play l'observateur na nga def ak coono am nga jàmm ma l'observateur fukki millions ak juróom maanaam 15 millions Walf Quotidien 6 millions ma ne mbete résultat yi bac Stade yéene kaay yi fukki millions ak juróom Sud 12 millions Les Échos
12 millions. Enquête des publications. Enquête des publications 8 millions. Terrain de vie xanaa saxaaru bay Macky Sall gaar ma ne ko ci terrain de vie. Terrain de vie 1 million. Al Umma waay yooyu dama ne Al Umma. C'était journalu Arabie Saoudite. ma ne ko ci xanaa lii presse taliban la. Al Umma 500 000. Al Umma barke yow mal xulóojil basar. Patrimoine bàyyi patrimoine 1 million ah. réew mi 8 millions. témoin xaw ma témoin 8 millions. Al Minbar. C'était journalu Arabie Saoudite. yéen kay yéen a ngi doog wax li tax Baye Yirim Seck génn fan yee ca ginnaaw naan ma Al Hud wa Daawda wa Yaxya kon lii ngeen doon waaj tout ça pour ça. Al Umma Al Umma 500 000 barke alxuraan non Sénégal neex na barke yëppal xuloo jël basar fan yi ñu jëm ku amul connexion rek baalu ma la ko. Al Umma ma ne ko ci xaaja Al Umma 500 000. Al Umma patrimoine 1 million. waaw patrimoine 1 million. patrimoine 1 million. réew mi encore 8 millions. témoin 8 millions. Al Minbar. dama ne naari li ñu wut ci presse Sénégal am ci réew mi lañ dëkk mais xanaa waa Taliban dañoo am ay antenne ci réew mi. Al Minbar. Al Hud ma ne ko ci wa Daawda wa Yaxya wa Aruna parce que yemal xulóojil basar. Al Minbar 700 000. Source A 12 millions. bés bi le jour na nga bàyyi xel yow bu jour fay impôt jotee bés bi le jour daa war a wuyoo turam. bés bi le jour 10 millions. sunu lamb naa def ak coono bàyyi Bécaye Mbaye am nga jàmm yow fukk ak juróom nga laal fukk ak juróomi millions. naa def ak coono 15 millions fukk ak juróom. laay lay la laa wop. Turbine des médias 10 millions. le lan record 10 millions. groupe Al Kumo loolu ban presse la groupe man dama pétim wala dama miop wala dama takk ay al groupe Al Kumo 700 000. non Sénégal du réew. Al Kumo ma ne ko ci loolu ban presse la Al Kumo. l'opinion wala opinion xawma ban la ci pa xawma opinion la xawma l'opinion waaye moom laal na 1 million. fii laa mën a yem bàyyi naa barke yow mal xuloo jël basar pour avoir plus d'informations. non lii mënuma ko wax man samay vidéo parce que xaju fi quoi si on se dit la vie dafay xaju fi quoi parce que man ay vidéo 10 minutes laay def 15 minutes gën gaa bari 20 minutes. Al Umma Al Minbar non Sénégal du réew. c'est la première fois ci histoire xëri procédure Kocc bi ak actualité nu mu mën a mel ak lu mu tar xalaatuma koo bind bu ma ko liiree benn yoon pare naa ci mais bii démb ci guddi ba tey maa ngi ci mais mënuma koo këru ay Al Minbar Al Kumma Al Minbar presse Al Minbar na ngeen def coono avec ça yéen ngeen ni yéenay fonto nit ñi avec ça yéen ngeen ni du yéenay ki nga xam ni yéenay fexe yéen rek a war a négocier nag yéen vous n'a rien fait yéen comprendre leen dara kon tout ça pour ça Ousmane Sonko du bokk Ousmane Sonko moo def nangam moo wax nangam ba mu demee nangam ba mu defee nangam ndekete tout ça pour ça non est-ce que xam nga yéen mérito wu leen sax ay toog di waxtaan ak yéen non yéen mënuñoo def enquête ci réew mi
ak lu jot a dee ci réew mi yëpp ngeen bëgg cee génn parce que yéen a daan taal réew mi ndax lan ab xaalis ay presse yoo xam ni kenn xamu leen mais nag félicitations encore une fois man Xëri Kocc bi dama koy wax félicitations encore une fois à tous les chroniqueurs félicitations à tous les défenseurs du projet Pastef félicitations à tous les tiktokers félicitations à tous les youtubeurs ah du protecteur ou protectrice ku corrigé yaa xam de projet bu Baye Sonko gars yi gàcce ngaalaama yéen tiktokers yi gàcce ngaalaama yéen youtubeurs yi gàcce ngaalaama yéen ñi nga xam ni yéenay wax te dëgg rek tax leen a jóg gars yi xool leen liste bi li ciy presse est-ce que ëppul 200 yéen tiktokers yi yéen youtubeurs yi ngeen jàmmaarloog ñii te kenn joxu leen dara barke alxuraan encore une fois félicitations à tous les tiktokers félicitations à tous les youtubeurs xoolal ñii ay 15 millions lan daan laala ki 10 millions ki 20 gën gaa tuuti 500 000 ka ca gën a ndaw nga xam ne bu publier vidéo mën naa def 1 mois ci YouTube bi wala TikTok bi du am sax 10 vues ñooñu daan am 500 000 ak i 700 000 yéen tiktokers yi yéen youtubeurs yi yéen chroniqueurs yi Baye Sonko yi nga xam ne dëgg rek a leen tax a jóg ngeen jàmmaarloog ñii ay 200 nangam personnes ay 300 nangam presse ngeen jàmmaarloog ñii lu waay wax nga démentir ko xamal population bi ni ko kii li muy wax du dëgg gàcce ngalaama yéen barke alxuraan gars yi encore une fois des cœurs non tey sama xol tey damaa kontaan aujourd'hui je suis fier de nous sa waay xool leen ñi ay 50 millions ay 10 millions ay 30 millions ay 1 million ay 700 000 benn tiktoker mosu ko cee encaissé benn tiktoker mës a lekk xaalisu état te bul yaakaar ni proposition yi amul ci lan dëkk di ko rejeté barke alxuraanul karim ci lan dëkk di ko rejeté mu doon loo xam ne buñ ci jotoon ñun suñu bàmba naat yàlla xam na ko ñii tey lañu corrompre ñii la ñu jekku jox leen maanaam somme pour ñu saboter li nga xam ni moo di maanaam candidature Ousmane Sonko lii barke rasulilaay ku mu yeewul ci réew mi yow dootoo yeewu félicitation ak population bi nga xam ne yéen seen bopp ñun bu nu waxee ngeen dégguñu yàlla xam na ko tey damaa fier ci Sénégalais yi damaa fier tey ci patriotes yi tey damaa kontaan xoolal lii ay presse yu am doole ay télé yoo xam ne dañoo am kàttan ci réew mi ëpp ñu ay vues te lu ñu wax balaa ngoon a jot ñu démentir ko seen mëbët ak li taxoon ñu jël leen di leen jox xaalis bii nii tey mujjul sotti grâce à ñan ginnaaw yàlla les tiktokers les youtubeurs et les défendeurs du projet gars yi encore une fois félicitations à tous les patriotes muy tiktoker bi youtubeur bi muy ki nga xamante ni Xëri Kocc bi rek lay xaar wala diw ba mu publier vidéo nga mën ko seetaan xam ni kii lim lay wax ay kàddu yu dëgg la sa waay xoolal télé bi xoolal télé yi kàttan gi ñu yor doole ji ñu yor ay tiktokeur ay jeunes talent yu nekk ci réew mi fexe ba démentir leen fexe ba jële leen fi ñoom ñii ba tey ñu toll ci projet bari na ci ay patron de presse yoo xam ne ñoom seen bopp jamono jii dañoo am problème ak maanaam population bi maanaam dañoo am ay problème ci ñenn ci nit ñi ci réew mi bëgg a wéeru ci état parce que am na ñoo xam ni seen problème jotewul dara ak état am xëri la ñuy tooñ fële lekk xaalisam mu porte leen plainte buñ demee ba war a wuy ji ci projet boobu nag comme ñoom xam nañ leen siiw nañu dañuy jéem a taf maanaam projet bi ci état naan waaw état la fekk yoonu état nekku ci am xëri la ñuy tooñ fee lekkub xaalisam ñu porte leen plainte ñu war leen a tëj bu ko defee moment boobu comme dañ leen di tëj ba dañ leen di tëj dañ koy wéer état loo wax ñu la état bi fekk xoolal ña kan amal problème bokkul sax Pastef ka leen war a denc ci kaso bi bokkul sax Pastef loolu xam leen ko y a beaucoup de manipulation dans ce pays waaye di ngeen xam ne ñun ku ñu doxat ñu day la pomme du new or du përëm wurus du jamaa barke yow ma xuloo jël basar félicitations encore une fois à tous les Sénégalais félicitations encore une fois à tous les patriotes non tey damaa kontaan sa waaye xoolal diggante semaine bii li fi génn ci liste ñii ñoo daan manipuler askan wi ñii ñoo daan taal réew mi di taal réew mi nit ñi dee ñii ñoo doon taal réew mi tey billaay wallaay taalaay jeune talent yi nekk ci réseaux sociaux yi jàmmaarloo ak gars yu bari kàttan yi fexe ba démentir leen fexe ba xamal leen ne yéen du ngeen tus gars yi Baye Sonko moo man moo ëpp doole barke alxuraanul karim gis nga ñii ñëppay wuy ji da ngeen ni fay de
da ngeen ni fay leen bor yi atte bor fay fay leen bor yi ci wa zaahiran ak wa baatinan neexaluñ ci kenn fay bor mbaa tëj wala kaso ba ci fair play yéenay seet fay bor mbaa tëj wala kaso ba yaay choisir barke yowmal xiyam non yaay choisir fay bor kaso ba mbaa tëj yaay choisir non ça dépend ci climat bi waaye Sénégal nag la fëgg fi de seen réew mi non tey dama kontaan ci yéen sénégalais yi man tey yéen laay delloo njukkal sa waay gars yi dañoo am kattan de gars yi nii dañoo bari kattan waaye nag lu waay bari kattan yàlla mii maye kattan non bu la wanee ginnaaw rek nga xam ni doo dërëm ñii ñoo daan taal réew mi di xëy di bind di wax waa ñaata presse diggante semaine bii ñaata presse ñoo fi génn ñu leen daan neexale ab xaalis boo xamante ni Sénégal mooy réew moo xam ni presse bi daanaka ñoo ëpp journaliste yi seetlu ngeen loolu réew mi presse yi ñoo ëpp journaliste yi barke yowmal xuloojil basar presse bi ñoo ëpp journaliste yi non gis nga moo tax réseaux sociaux yi ak internet bi yéen ñi nga xamante ni parfois nit ñi dañuy yàq seenum xel bu leen déglu diw waaw réseaux sociaux yi nii dañuy def fii kenn saagawu fi kenn bu dee cër la ñoo ko gën a joxe dañoo am nag koo xam ni dañoo ànd ak moom ni ko jiitul ñun ñi ngi sa ginnaaw ku ko jige ku ko wokkuñu xuri la de Ousmane Sonko ñun ndawi réew mi ñoo ko jiital ni ko bàyyi booy mu ni naam ñu ni ko doxal ñoo ngi sa ginnaaw duñu wor duñu bàyyi déedéet ku laal projet Pastef ñu tay la ci fair play barke yowmal xuloojil basar loolu ngeen jàppee ay saaga ak ay see ñun duñu saaga amuñu soxlay saaga doomu aadama bu dee cër la ñoo ko gën a joxe gis leen gars yi ci internet bi wala TikTok wala YouTube ñu comporté woon noo xam ni yow bu duñ siggi xool nit c'est comme ñun influenceurs yi suñu biir ñoo rusante kersa bu doy waar dox suñu diggante ñun suñu biir waxuma la ak yéen ay ponkal ay ndaanaanti kilifa yi ngeen waroon doon référence ba képp ku leen nar a laal ñun jeunes yi ñu jóg taxaw waaye defu leen ko maanaam jaay seen ngor di talax laxi di rakkami ndax lan bëgg a faxas benn doomu aadama bi ñu lay verser ay millions non waaye yow tiktokeur youtubeur tàccuwaat leen seen bopp barke yow mal xiyaam je suis très content de vous ku ko risé yaa xam tey sama xol bi dafa sedd bi ma xoolee liste yi ma ne waaw kon ñun ñii lañ doon jàmmaar lool c'est combien de personnes ñaata presse ñaata journaliste ñaata doomu aadama la tiktokeur ak youtubeur yi ak chroniqueurs yu mag yi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi dëgg rek tax leen a jóg lan jàmmaar lool ñun non Sénégal nag gis nga Sénégal bu nee leen Sénégal dina jaar yoon doo ko gëm barke yowmal xam bu nee la Sénégal dañ ko defar mise en jour ko doo ko gëm barke yowmal xuloojil basar boo ci amee looy sikki sàkka saraxel 2 kiloy xorom diñ ci am lu la leer boo ci bëggee am looy sikki sàkka tuuti rek wutal 2 kiloy xorom nga saraxe ko boo tëddee guddi gént loo gis rek ñu na barke yowmal xuloojil basar pomme du new ordre përëm rus du jamaa félicitations encore une fois à tous les chroniqueurs félicitations encore une fois à tous les tiktokers non dafa leer